alhamdulilah. am neex laa jëlee ko mën waaw waaw sëñ bi nee na kuy naan kafe nga jàng Faatiha ak boobu bàqari bañ ma fi defoon ci moom la jógee na ko murid yëpp di jëriñoo ko bisimilah bisimilah bëgg sëñ Tuuba sama alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah. am neex laa jëlee ko mën waaw waaw sëñ bi nee na kuy naan kafe nga jàng Faatiha ak boobu bàqari bañ ma fi defoon ci moom la jógee na ko murid yëpp di jëriñoo ko bisimilah bisimilah bëgg sëñ Tuuba sama alhamdulilahi rabbil alamin